Baylaat la seen actualité information yu wér te wóor daw leen ngeen abonné wu te activé cloche. jërëjëf mbokki internet yi ginnaaw rek dañuy ñëw indilaat leen ab xibaar rek bu jëm ci mbirum Adji Sarr ak lu ni mel ndiki noonu rek moom Adji Sarr ku nekk xam na ni fan yi weesu rek la leen siis bi woolu woon muy confrontation Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoom ñaar nag siis bi wool leen di taxoon nag rek mu dal di leen woolu ngir bëgg a leeral bi lépp dossier ginnaaw rek bi nga xamante ne ni moom Adji Sarr nee na Ousmane Sonko daf ko dal di violé loolu nag tax na siis bi woolu leen ngir leeral boobee mbir ba xam fan lay yem ndiki noonu rek ginnaaw confrontation be ba mu jàllee moom li ci am lépp nag dégg ngeen ko namamee waaye it wax na ni benn avocat rek moom moo génne benn photo daal di koy wan kile di Adji Sarr di ko ba xam nga ki bi Adji Sarr rek ni ko waaw xam naa kii ndekete yoo kooku rek moom mooy Max nekkoon faru Adji Sarr maanaam nekkoon koo xamante ne ni Adji Sarr moom la daan génnal bañ ñu wax ni sax ñoom ñaar ñooñi am nañ benn doom loolu nag bi mu ko wanee Adji Sarr loolu daf ko def kaa jële ko kaw ba tax na daal di xamatul daal lu mu daal di war a wax ndikki noonu rek Max moomu nag nee nañ mi ngi foofee ca Dakar Liberté 6 foofu la nekk di liggéey moom nag moom mook Adji Sarr mi nag yàgg nañ lool te it ku nekk xam na ne Adji Sarr kon jamono ji nu toll nii moom ku doy waar la daal maanaam ay mbiram dafa mujjee daal di doy waar lool ndax it Adji Sarr li mu tuumaaloon Sonko ak li am dafa daal di wuute lool leen jox dig daje ci beneen xibaar jaa ngeen jëf.